Salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bokku julli ci ngeen may ma ma nuyu ki fi teg togal Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Di suñu yaakaar aduna ak alakhira te njobootam di suñu xarit di suñu sëriñ Mame Thiano koso mbakee yaaram ñu ngi lay ziar. Raf baax na lool mais ki tax ñu yëngatu lépp di yëngu jàkkaarloo ko moom moo njëkk a nekk farata sayu maam Thiano koso mbakee mu lay ñëppante nuyoo son excellence le président de la République Macky Sall ci wéccuram ci sëriñam ci yaakaaram te Moumtaha Bassir Mbakee yàlla na fi yàgg tëgal. Monsieur le président Moustapha Cissé la di sama xarit di sama àndandoo jafa mu gën a metti ba tey ñuy gën a sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala di xarit di àndandoo son excellence le président Macky Sall démb ak tey bu ma duggee ci relation yooyu damay njëkk a wax ne a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim. Ci suratu Isra suñu borom tabaraka wa taala daf ñu wax ne xam nga bu ba mu santé malaaka yi yëpp si jootal leen aadama ñëpp dañu si jóot ba mu des iblis sakaram da gàtt iblis waxante fa ak boromam di takku njabootu ak maam aadama. Suñ borom tabaraka wa taala wax ko ne waaw demal demal wante samay nit day doo leen mën a dal samay nit day doo leen mën a dal comme moom xam na ne yàqu na na te yàqu na na ba faw mu ne may ma rek wante du ma nekk man kese may am dégg na yéen a bokk ndey yéen a bokk baay cheytaane boobu ko ñu ko jëm baax benn yéen day nga jege ci ay digante yu baax rek ro ko baax doon wax naa moom day nga jege mu bàcc ma jàmm bàcc ma sàmm ñoo bokk ndey jaxase xel yi ak xol mu ne ko naan loolu mosuma ko xam ñoom laa doon wante Moustapha monsieur le président du ma dëggu kenn comme ne bu ma yàlla jóg naa ba ma la ko ñaanee nga may ma barki démb ma ñëw ba sa biro tiju ak yow waxtaan ndax man dama ànde président Macky Sall laa ànde ak yow maanaam ànd bu sukkandiku ci dëgg ci ànd ci njub ak jubale ànd ci wut lu baax ànd ci càppalante suñ borom tabaraka wa taala ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul ñun day dañoo jàpp ne ku fi am nguur rek fii ci Sénégal Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul jëfay allah akbar jëfe moom tere jëfe borom Touba ma koy jëre jëfe Serigne Touba ba tax na sa diggante ak le président de la République son excellence Macky Sall cheytaane boobu nga xam ne suñ borom la waxante yàlla na bu ñu yàlla di seetaan yàlla na bu ñu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di seetaan ba suñuy diggante yàqu parce que diggante la boo xam ne ñu ngi ko sas ñu ngi ko sos doxal ko ci njub ak jubale pour Sénégal am jàmm wante lameñ noonu borom la mooy defar
man na ci déggé bé bëgga yak té Moustapha Cissé lool yow nit ku baax la nit ku am coloré nga nit ku am coloré nga Moustapha té woor na mané Serigne Touba Khadim Rasoul mi nga xamné moy sa serigne dula sétan cheikane ni la daal di ma ko wax c'est pour cela que ko sombaté magi lay yobante ci suñu woy ci suñu serigne suñu yakkar seigne Moustapha Bassi Bakay Khalif général yang na fi yak ci wër yag na war rek musul tok mo moy yo sama sama mo do wudé ga sétan aduna yépp woné mo la tek ñëna mako wax mé aduna ak talibé la def bop talibé ci akka ma xam na sama ko ké bañ ko toñé def ko lu né mu ñibi ci Sénégal dafa gestu né ba na ñep Khadim Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñ borom tabaaraku ta'ala def ko wax né innaka ala khuluqin azim ci ko joju nga xamné mom lañuy xéñtu ci ko man sallallahu alayhi wasallam lañuy xéñtu ci Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul ko jodi xam nañ ne mo nek ci suñu khalif general Moustapha Bassi Bakay yalla fi yakati weur te xam na ne du setan li meuna defar Senegal diko defar muy am cheikane difa buroxlu pour yak sa digante le président Macky Sall yow président Moustapha Cissé lo cheikane meunu ci am place man ma ñu wax sama bop parce que dama and ak yow gana yalla and ak président Macky Sall ñun ñet ak ñeneen ah fune jaar nañu fa fune jaar nañu fa and ci ak ngor ak tekin wante ci ak sofante bëggante wante di waxante dëgg wante di waxante dëgg yow Moustapha wante sa xol ken gënul la xol ci fofu la lay invité mon frère ami dañu and te yalla tax buñu bayyi may setané place dama la waxe ci sa biro la nga ma tontu yalla sédé ni ñun ñaar continuel ci lolé président Macky Sall mëno ko bayyi mënu la bayyi mëno ko bayyi mënu la bayyi. Je vous demande très sincèrement, yalla nak kep kum ci jox lim lay jox bu ni allahumma malik mulkutil mulk man tasha bu amé il faut que ala kulli ali ñu nangu né koku itam suñu jitt la suñu xarit la mais suñu jitt la kelifa yow magam nga nit ku bax nga nangul nga ko lolou wax nonu borom la du yow rek ya ko jekke mais du yow rek également ya jekke jox kelifa dara jam jox ko place il faut le faire pour le bonheur du Sénégal vous n'êtes pas un compagnon n'importe qui Monsieur le Président Moustapha Cissé Lo. Vous êtes un grand compagnon. Gagné. Ante gagné. Itam. Vous devez bien. Am. Chérine. Vous mène le cher Ahmad Bamba Khan Mosson. De fay an itam. Ak tek teyer. Khamne. Dara wey yu ci at. Digante ken du ko yak. Rafet na fi wante fañu jëm ci aljana te wetu Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul fofé lañ ko gëna bëgg yépp bu ma koy wax xam nga lutax ma wax ko té man yalla génné na ci man nafaq wallahi billahi tallahi man duma nafaq ken
da xam nga ne sa xarit la sa frère la xaritu président Macky Sall la sama xarit la suma seetaan moom seen diggante di ñaaw dara jaru sama jum maa ngi lay gërëm di la sant bokk nga ci ñi ma waxtaanal ndax yow itam ànda door bu baax a baax mën naa ko wax ci ñi def ñi fi toog ñëpp seetaan daal ñun ñu koy moolo rek moolu rek fu ñu toog Serigne Touba Hadama Sow ci Matamul Faw Zayni defe naa fa la ko waxee la xawla wala quwwata illa billahi alladhi azim bokk na ci li nga xam ne moom la terale bépp noonam bépp seytaan aousu billahi min asseytaan maa ngi jégalu wax dëggu yàlla mais fii sama kër la sama soxna yii toog di waa kër Moustapha Cissélo xam nañu sama diggante Serigne Moustapha ak doomam yi ak njabootam yi rawatina militant yu góor ak yu jigéen yu APR yaakaar ñii nga xam ne ñoom laa fi dajé ak benoo bopp yaakaar Moustapha Cissélo du APR yaakaar kese du benoo bopp yaakaar kese mouvance présidence la mais amul foofu moom waa Sénégal boo nekkee nag waa Sénégal seytaane bu la nuyoo dañ koy moolu delluwaat na nga meloon ñëpp naw la ñëpp bëgg la ñëpp fonk la loolu rek laa ñaan yàlla suñ borom tabaraka wa taala salaatu wa salaam ala sayidina wa nabiyana mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim yéen a si bi morlo mi alhamdulilah rabil alamin mor morlo wassalaatu wassalaam morlo togal morlo togal yaayi mursalin sayidina mawlana mohammad al makin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokk yi julli di fi teew ki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax dem ziar di amule ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi di nuyu Serigne Omar suñ nebalu mi nga xam ne mooy alifam Serigne Moustapha Cissé di magam di nuyu Serigne Moustapha ci boppam di nuyu mboolem gan ñi nga xam ne ñoo dem fii fekke ko ànd ak moom ci bis bi ku demee nekk Serigne Mbaye Diagne bi ak waxam ju rafet ci mu fi wax léegi Serigne Isma Dioum ak mboolem kilifa yi di nuyu fi teew ak mboolem mbokk yi ak taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp leen seeyaal fàtte wuñ góor yi fàtte wuñ jigéen ñi itam ñu ngi leen nuyu nag ci turu Serigne Moutaka moom Cheikh Mahamadou Bachir al Khalifa ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Serigne Moustapha di ko ndokkeel ci bis bi nga xam ne da koo tànn def ko muy bisu cant di sant yàlla ak mboolem ay kilifa ak taxawaay bi nga xam ne moom la suñ borom def ci moom mu xam lu mu doon tax mu di ko sant te wax na ko léegi xam na cant ci ngeen ji jaam yàlla yi la bokk kon loolu bu fekkee woot na ngir loolu dafay mel ne woote na bu am solo tamit loo xam ne yàlla def na bu ko jàppee itam mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo di ay kilifa woote nañ ci tàggu leen ci ñëw na ba ci Serigne Moustapha tànn ko waxtaan ak moom tàggu it Serigne Moussa Nawel ba tànn ak moom itam délégation bi ñu ngi nii taw ngir teew fi ginnaaw bu fi ñëwalee boppam ba noppi comme ni ko Moustapha waxee kon nag bis la boo xam ne bis la bëri Serigne bi lay mel ci biiru ñu ngi lay sant bu baax ci taxawal bi nga xam ne taxawal bi ko bis bi te yàlla def moom ñëw na ci sax ak ko jëkkee daan def yoon na ci boppam am na ci yoon woo xam ne yebal nañ Serigne Abdoulaye Hakim boobu mu ngi fi radiallahu anhu gannaaw bi moom ci boo yebal nañu fi nit ñi ay yoon kon mu mel ne loola da ko dafa dàmpule kulle di koo xam ne dafa dàmpule ci dangeen seppoon wax taale bi ngi yàgg na fi lool ndax ci diggéen seen diggante la woon ak sa way jur ñu topp ko sa way jur sa Aly Lo ak sa Yassin sa Aly Lo ak sa Moustapha Bachir sa Aly Lo ak yow sa Aly Lo ak sa Omar ñoom ñëpp boobee la woon loolu nag booba ak léegi nee na xam na tekki woon sa tànk yaa ngi ci góor góorlu sa kenn battal danaa di doon lay ñaan rek di ñaaxaate ndax rek ñu xam ne ñi ko say may may waxe léegi
deke doom jam rek mo ci gën té kenn ku ne xamna sa xol rafet na baax na waye daf lay gëna jatt rek ci kaw ñun ñëpp nak da xam li do bokk té xam né no bokk lew mi do bokk lu baax yow itam yaag nga xamné yeen and fidélité fenn ci bu baax yaag ngeen ko and té yaag and rafet rafetay rek yaag ko rafetam kon nga gor gor lu baax ba nga xam ne dara bañ a dox sa diggante li nga xam ne ñoom nga àndal bokk ñu am dëggee waaye rawat na itam say bokk taalibe waaye rawat na itam say kilifa kon nag loolu lépp ay ndenkaat yoo xam ne ni ko may jaay waxee dégg nañ ko leen bu baax yóbbante yi mu yóbbante ci semaine bi itam dégg nañ ko daa rafet nañ kàddoom xam naa sax dama ko wax ne ko yow xanaa lii moom xanaa du kàddu yi sax ab ceddu waaye xanaa kàddu yi ilimaan la far ndax kàddu yi ilimaan moom foo ko fekk yi la war a mën a mel luy dénkaane luy ñaw luy jaxase luy boole moom la war a doon te moom nga fi taxawe tey kon loolu itam lu am solo la loo xam ne ñu ngi dañuy sant bu baax na ci gërëm di ñaan nga xam ne mooy si Ousmane yoo xam ne moom ko dégg itam yàlla dimbale ko ba mën koo déggee noonu mën koo jëfandikoo noonu te loolu mooy di sama bëgg ci moom bët ki démb rek la ko sëñ bi woolu ci kër ga sëñ Moussa woolu ko ne ko fu si foo nekk bàyyi ko fa nekk bu ne ko baa ngi Touba te fekk moom daa soxla woon tamit ne ko sëñ bi woo gën a soxla mu ñëw fa muy lu kiimaate waaye sëñ bi dugg moom ci biir wax ak moom ci ay gàddu yoo xam ne yoonu kenn dégg ci allah lam ko wax lépp weesu digal ak tere comme nga xam ne allah na sëñ sëñ ci moom waa nga ki boo amul ci moom sëñ sëñ dopp wooloo ne fu mu mën a nekk ci àdduna ma bàyyi la leen toy bu fi bu fekkoon te na sëñ bi xamutoon ne am na ci moom kilifte bu toll noonu kon loolu am kon loolu sëñ bi ñu ngi la ciy gërëm bu baax ñu ngi la ciy sant ñu ngi la ciy ndokkal démb ci fajar gannaaw bu juddee fajar la ma wax ne ma bis ba da nga ca dem te koo mën a àndal da nga ànd ak moom bu fi kenn des ci kenn te boo demee itam na nga wax ne ko maa la wax ne da nga fa toog boobu ñëwi la moo tax bi ma fi dikkee te ma jëg te fekkuma la fi itam ma sàcc yàllikuwaat naa ngi delluwaat ci kër waaye xamoon naa ne bu ma la fekkee itam ko itam bu ma la waxee kàddu yooyu mos a ñu wax doo bàyyi ma dellu waaye nag ñëw naa fi ba julli fa tisbaar yàlla dogal dina ma yàgg ne sa ñu ma delluwaat ci kër gi bi ñu jullee tàkku sàcc ma jël soit fekk naa fi nag Seydou Omar ba ko fekkee it ma dana fekk naa la fi ndax Seydou Omar it yàlla dafa dogal ñu sax kon la bi muy nit ku baax yàlla dogal mu doyloo ma lool ci topp yu bëree bëree bëri yoo xam ne koy faral di waxtaan rawat ko li muy liggéey te mu dara jërëgulul moom ndax liggéey Seydou Touba rek moo ko ñor waaye nag ci biir sëkk gi ci sëkk ànd ak moom di ci dox di ci wax ndax dama xam dëgg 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 ne Seydou Touba rek moo ko ñor kon moom itam jàpp nañ ko bu baax ngi lay sant bu baax li gërëm incha allah day na si gën a jàppale ngeen ko ànd ak yow ba li ngay dox ak yan bi nga xam ne yàlla yan na la ko ci mbooloo bi nga xam ne ñoo la doy doy seen bopp teg na ci seen kanam yàlla defal la ci ndàm bu baax a baax a baax ndam loolu nag waxuma ne daañ ko ñaan waaye duñu ñëpp ci ñaan bi waaye dañu koy ànd ak yow te saa yi itam incha allah kon ñu ngi sant mbooloo bi ñëpp di gërëm ñëpp di leen xamal bis bi teewaay bi ngeen teew moo ngeen teew ci woote boo xam ne sëñ bi baax moo ko moo ko woote ñoo yam ndax noonu la demee kon sëñ Mbaye noo ngi lay nuyu bu baax yow itam di la dellu ab nuyu di la sant bu baax di gërëm nga ne fàtt ñu tey moom taxawaay imaam nga taxawee ñu ngi sant bu baax Ismaïl Diouf ñu ngi lay nuyu bu baax yow itam duñ la fàtt ci nga nëmbal ñu ngi sant kilifa yi bu baax sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax sëñ si di nuyu sa bopp yi nga xam ñoo ma àndal maa ngi ànd ak Seydou mu jigéen sa Seydou bokk soo àndee Mbacke moom Seydou Bass moom maam Seydou Sabar ak ñoom ñëpp ñu ngi fi ñu ngi leen di sant bu baax maa ngi ñoom ñoo ànd lépp loo xam ne ñu ngi koy def ànd ñëw fi ànd teew fi ngir teewal fi seen bi ngir xam ne bis bi noo ko bokk te xam ne Seydou rek moo ko def a kon nag yar yàlla may ñu fekkee waat may yenn yenn yoon nekk ko ay déwén di ñëpp gën fee baax gën fee neex gën fee tegu ci yoon te lépp ànd ak gërëm Seydou Touba noo ngi sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf sëñ Koso njàngati tubaab yi nangu nañu wax waxaat nangu nañu répété surtout bu dee wax bu baax buy defar suma mag dafa jàllali message boo xam ne faw ma dellu si ci ndax dama waxoon ni tey bis bi du ma ci wax waxu politique loolu laa waxoon
mom la engagé woné ci sama serigne serigne Moussa Nawel motax cérémonie wutumako ay bokki talibé lani buñu liggéeyé ba paré daanu santanté dalu ci liggéey bi sant serigne bi mais bu dé suma mag dafa ñew jël discours bu politique wax faamu ma waxa mbay ma ngi lay sant lu bax rek nga bëgg mais nak il faut ma wax sénégalais yi né Moustapha Cissé lo ginnaw yalla mi ma bind tolema ak serigne touba muy suma serigne suma xalaat ak suma xel kenn du ko nopp ba duma wax suma xalaat kumay wax kay tam naan ma nga waxe ko barab sangam wala barab sangam man na ko deg George Washington nena colonisation moy ñu tak sam xel yew ko yew sa tank ba li nga bëgg wax te gëm ko do ko mëna wax wala fi nga bëgg dem sa xol yebal la fa nga dem fa ngir defene bo fa deme da nga ñak li wala ñak li président Macky Sall suma xarit suma doom mbey la man ak yow ay combattant lañu yu xex ba ñak ngomay tank ci jamono yeen ñi nak ma leen di laaj ndax boba bi ñuy bañ ñu not ko di xex buñ ko bañul woon dana ñak suñu ndomba tank assemblée dede ndax ay nit lañ fa nekkaloon kon awuma benn problème ak Macky Sall il faut que ça soit clair masuma ko tudd fenn waaye nag dafa am lu ma bokk ci réew loo xam ne dama caa am cër ñu xañ ma sama cër ma lànk day nangu delloo ma suma cër ma li ngay bañ am mu ba ma ma ba ko ma nekk talibam Serigne Touba dëkk Touba def na ma am lay wàtt defoon dimuñ boobu yóbbante laa lay yóbbante bu ma demee ba mënumaa gis Ablaye wax Macky Sall da nga koy yàdd bay ni ko loolu jaaduwul jaaduwul te jëggul ndax ñi koy gis xeexaluñ ko woon man foofu rek laa ne bu ma ko gisee nag li ma ko war a wax danaa ko wax bu ko nanguwul bu ma amee message bu soxal askan ak réew mi dinaa ko ko yóbbante loolu laa ne woon sëñ bi nga baal ma mënuma koo bañ a wax ndax dama dul nangu ku ma yàdd ci mbooloo mbooloo kenn du ma ci yàdd man as gor laa jullit laa te defuma luñ may yàddee maa ngi dimbali Macky Sall ci samam xel ak suma alal mbooloo mi fi jaar ñu andi fi lopp fanweeri nag defe naa ne ñi ko fi andi jënduma leen jaayuma leen moomuma leen allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam kamama salatudum alma kufi gara ba tisiduna muhammad nallin ma ka param bari rohor ba ta madina madina sallallahu alaihi wasallam ya kal khiyar ay umadul kiratul khiyar abdul abrar ali sayyiduna muhammad sallallahu alaihi khairu kull khalqi khairu kainati sayyidu sadati mamadul amin أهل المقامات سيدنا محمد خدم الأنبياء رسول أولياء أطفال أطفياء سيدنا محمد يا عيش لك الخول فيدونا خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء تارمور البينما دينا لتارمور ما يرون تاربون الدير سيدنا محمد قتل يرم ودارك سيدنا محمد نقول يا خوي بنينا سيدنا محمد يقول يا كيف يجيك سيدنا محمد بابا من بدري شو اخوي لي يا خوي لي جون ما تقول يا خوي تكبر شمدا نقمي يا مكان يا مكان تجيني تركنا ما يعني اي مشكله وين لي سخطت سيدنا محمد سيدنا محمد نل لي ما قال Muhammad
borom gatchal na lepp musmar jalle ni lor sayyidina muhammad la yalla sakki aw deñam ya tal ko so ci ay hikam mbagami sekh khatimam fu khol khatim mate xefar ndigam la talli ay loxom rafet di keen lo xamni mom boko ni yo nga xamni mom mo selli dum mo selli jeul sayyidina muhammad ya xamni noy ni ay wote ciu ni amat ko ko se xamni tiyaru alamin so borom ta mom la far Sallallahu alaihi wasallam.